problème bi mooy yow fi ñu nii ñeme ngaa taxaw ni di wax waaye ñeme woo man ak yow ñu nekk ci bërëb boo xam ne man ak yow doo nga fay nax ñi ñëw ne xas loolu nga ñeme wut yàggul yéen wala mbeen dëgget mel na loon sàkk ma dugg ci groupe bi leeral man ne ko ci sart bàyyi Cheikh bu fekkee ñeme na ma ñu man ak moom ñun tëral ci groupe man ak moom donc ñu géewal ci groupe bi ñu niqaaj xam-xam te yàlla rek tax na bu ko ñeme baax na waaye da ngaa ñeme wut c'est que yow li ngay wax ni daa suufee loolu ci man maanaam waxoon naa la mustalah xadis mooy maarifatu xaali raawi wal marwi min xaytu qabarad si loolu bañ bu ko xale yi sax xam ne loolu ñun bañ koy jàng seen bi xamaguñ sax amaguñ si bañ koy jàng téléphone sax amaguma ko waxuma la ak di am ay whatsapp waxuma la ak di xam koy bàyyi Cheikh yooyu seen biir ñëpp xam nañ ko wala boog ñi ëpp xam nañ ko waaw dëgg yàlla yow da nga xoromu de jàpp naa nag war ngaa gën a jàng de war ngaa xóotal la wëjë gàtt na trop donc waaw baax na su fekkee damaa ragal wéet ak yow baax na waaye xam naa ci penc mi ñeme naa la fi comme yow nitu penc nga xam nga yow dafa am lu lay wax lo waaw sooy dàkk vidéo jàmbur yi seeni jàngale dafa fekk ni da ngaa bëgg a siw rek xam nga soo siwul moom da ngay fekk ponkal nga dëkk ko yooyu ngay def nii ci yooyu nga siwee moo tax ma lay woo ci loolu loolu nga siwee ci penc bi xam nga ñooñu ngay jàpp seen vidéo nee naa la ñooñu xamuñu la sax waaye man yàlla def na ñu nekk fi ma ak yow man mën naa wax jox la nga wax delloo ma waaye dama ne xamoo mustalahul hadith yow looy waxee nii Imam Malik asar boobu dañ ko koo dural dañu koo teg loolu àndul ak la nga ca teg ne asar bi am na ku ko andi mu jokkale waaye daf ci am koo xam ne majhulul xaal la day wan ne xamoo hadith. d'accord xam nga man damaa wax ni asar bi ñu askanale Malik ne Malik moo ko wax dama ne la asar bi wérut laa wax moo dafa leer dama ne la asar bi waxuma la sax wérut de waaye kadibun mawduun ala abi abdillah aw duur la wuñu naral al imam Malik waaye wérut léegi rek comme yow nee nga dama xamul xadis moo tax ma daal koy dàq léegi wéral ko rek borom xam-xam yi ko indi sax wérul luñ ko nag far dañ ko indi nii rek dañ ko rotal rek waaye kenn waxuñ ci dara waxuñ ne wax wér naa wérut dama laa defi laa wax al imam Shatibi bi ko rotal ci kitaab al i'tisam atti wu ca ab atte wala boog gisuma ko amul fenn fu mu ko wérale bu fekkee ne da ngaa foog ni borom xam bu eedal rek mooy wéral na ko loolu mooy firndeel yow la muy firndeel sànq yow wax dëgg yàlla buntu yi bëri war nga cee noppi daal ñaareel bi al imam Ibn Hazm mi ko rotal sax gisuma fu mu ko wéralee man waaw gisuma fu mu ko wéralee dama bëgg nag comme yow xam nga dara ci ilmul hadith man tad'if naa ko indi naa samay preuve te boo ma ko laa jaaree ma baamul la ko yow nag wéral ko laa wax affaire bi daa bëgg nga wéral ko xam nga nag maanaam jamono dafa dox nit ñi dañoo amatul jot maanaam niqaash ilmi lañuy mën mënuñ ko ñu tàqale koo daal ndax yàpp na ne am nga yitte yoo war doxi mën naa koo doxi ndax mënuma provoqué ci benn waxtaan bu ma def ngay waxtaan ci xam-xam nga naan ma ay da ngaa bëgg si yooyu yëpp ay kii la rek maanaam ay xeeti cokkaat la rek loolu du mawdu bi daal damaa bëgg siiw ak damay dëkk ay ponk la dama bëgg dama nitu po yooyu yëpp daanaka amul solo ndax si jëmm ji la dama bëgg ñi munaqasha boo xam ne day nekk munaqasha ilmiya zatiya dañu jiital ak sellal te suñ borom ji azza wa jalla leeral dëgg ngir am payuk suñ borom bi azza wa jalla doo nga tax damaa bëgg nii ma tad'ifee xad athar bi leeral dalil yi indi samay preuve dama bëgg nga jëm ko wéral rek wala danga ko mënta wéral dama bëgg nga jëm ko wéral daal te it maa ngi lay dégg nga am ixlaas daal taalib ilmi day am ixlaas taalib ilmi bu bëgg am najaax day am ixlaas yàlla ñu ko yàlla may ñun ñëpp nasalullahu salaamata wal aafiya waaye dama bëgg nga wéral athar bi laa wax man dama ne la wérut athar bi kenn mënta indi sanad bi wér ba ci imam Malik Shaatibi mi ko rotal li ma la ci wax leer na amul sanad digganteem ak Ibnu Majishun ñeenti téeméeri at yi mat na moom ndax ku faatu 214 ak ku doon dund ci nangami seekal loolu yàpp xam nga ni Ibn Hazm mi ko indi te it la nga bëgg junj ne ci ñu duñ ko wéral athar bi wéru luñ ko ñoom loolu moom lu jar a bàyyi xel la barakallahu fiikum waaw loolu nga wax noonu ci athar bi nga ne dañ koo dural imam Malik du loolu nga wax loolu laa la wax ni athar bi soo demee ci woroomi xam-xam yi ci xeet wi woroomi xam-xamu hadith yi ak fuqahaa yi ñoom ñëpp da ngay fekk ñuy tudd athar bi di ko askanal imam Malik te kenn mësul wax ni dañ ko dural yow rek
yaa ko wax mooy wane ne yow xamoo xadis loolu benn la. subhaanallahi alazim loolu njumte lu rëy rëy la nga ni boo demee ci borom xam-xam yi fiq yi borom xam dañ koy tudd ci seen téere dama la defi waaw borom xam-xam yooyu nga wax ne ñoo ko tudd ci seen téere indil ma leen asar bii doo ko fekk fenn laa wax asar bii man ci al-i'tisaam li Shaatibi laa ko fekk ak al-ihkaam fi usuul al-ahkaam borom xam fiq yooyu ngay wax xam na Ibn Abdul Barr ma nga ci biir taalif ni at-Tamhiid indil ma ko. bu dee Maliki yi mën nga jël Ibn Abdul Barr mën nga jël al-Qaadi Abdul Wahhab mën nga jël al-Baaji mën nga jël az-Zarqaani mën nga jël yaani borom Manaahij at-Tahsiil Abul Hasan ar-Rajraaji indil ma fan lañ indee asar bi. boo demee ci Shaafi'i yi mën nga jël Haafiz Ibn Hajar mën nga jël al-Imaam an-Nawawi mën nga jël al-Imaam as-Suyuuti mën nga jël al-Imaam as-Saxaawi mën nga jël al-Imaam Ghazali kan moo indi asar bi ci téereem indil ma ko dama la di fi. bu dee ci Xanaabila mën ngaa jël Ibn al-Jawzi mën ngaa jël Ibn Aqil mën ngaa jël kenn Ibn Qudaama kan moo indi asar bi ci téeréem bu dee ci Xanafiya yi mën ngaa jël keneen ak keneen ak keneen kan moo indi asar bi ci téeréem Abi Jaafar at-Taxaawi ak ñeneen ñu dul ñoom ak Abi Yusuf ak ñeneen ñu dul ñoom kan moo indi téeréem asar bi boo ko fekkee feneen fu dul al-i'tisaam li Shaatibi ak al-ihkaam boo ko fekkee nga indil ma ko laa wax ñaareel bi it borom xam-xam yi ñaar ñii laa xam ci ñu ko indi te ñaar ñii waxuñ ci jëmam tad'iifuñ ko waxuñ ne tad'iif wéral luñ ko yi teg ci loolu nag du miqyaas maanaam du jàgg ne borom xam bu ko indi te waxu ci dara rek mooy du ko wéral boo jàppee loolu jàppal ne juum nga juum lu rëy dama bëgg na ngay tontu question yi daal barakallahu fiikum. xam nga yow bi nga waxee ni asar bi dañu koo tegal imaam Malik dañu koo dural te ma ne loolu kenn ci woroomi xam-xamu xeet wi mosu koo wax Xaadim Njaay rek ko wax. nga teg ci ne Ash-Shaatibi sanad bi mu andi munqati' la nga tegaat ci ne naam am na sanad boo xam ne jokku na da nga ne xaw ma Ibnu Hazm moo ko andi xaw ma loo wax foofu nga ne jokku na waaye nag ci sanad boobu nga ne am na problème waaye benn problème a ngi nii mooy ban nga ne kiñ ca wax dafa am lan majhulul xaal. waaw kay lii mooy ñaareelu tomb bi njëkk nga wax ni dañ koo dural nga andi sanad boo xam ne weddi na loolu nga wax ne jokku na waaw léegi bi mu jokkoo ñooñu ci nekk nga xamante ne ay majhulul xaal la ñooñu seen mbir mën nañ ko lijjanti ndax xadis noonu la di gis koo xam ne majhulul xaal la ñu demaat ndax wax nga ci biir ne am na kenn koo xam ne nee nga tarjamaal lañ ko ngay jéem a oyofal loolu fekk loolu am na waaw mais intéressé wu la yow da ngay jéem a dàq lépp waaw parce que sa intérêt moo nekk ci wéral yoonal bidaa bu rafet waaw loolu nga def léegi nag ma ne la su fekkee asar bi kon jokku na mais mu am kenn koo xam ne majhulul xaal la soo xamee mustalah al xadis. waa kay saa baay xam nga problème bi li koy lijjanti dafa yomb daal asar bi wér naa wér jéem ko wéral rek dama ne la al imaamu Shaatibi mi ko rotal laa wax waxuma la munqati' de dafa amul sanad maam daal laa isnaada lahu xam nga munqati' yow li ñuy wax ilmu xadis yaa ngi def ci ay njaxas dëgg la xadis bi inqitaa mi ngi ci waaye laa isnaada lahu xadis munqati' mooy xadis boo xam ne am na sanad waaye munqati' exemple li al imaam Ibnu Kasiir nettali jële ko ci maanaam Affaan Saïd ibn Mina daa naan am na inqitaa ndax boo demee ci al abatil da nga fekk Jawzajani daan ne la am na ko Sulaym ibn Hayyan moo wax ci diggante bi loolu mooy munqati' waaye lii daa amul sax sanad aslan maanaam lii laa isnaada lahu daa amul sanad inqitaan ci i'daalan ci irsaal jamiicu anwaaci saqt illa al irsaal mi ngi ci maa dafa amul sanad daal daa wérut Ibnu Hazm nag loolu yi ma toxal ci al-Ihkaam fi dama ne la wérut laa wax maa su ma nee la wérut jox naa la preuve bi tuddal naa la Abi Ali Bajjaani ak Abdul Malik ibn Habib Abi Ali Jadaani majhuulul xaal te sax majhuulul ayn indil ma fa kan moo ko tarjumaal après nag majhuulul xaal kan moo ko tawsiq kan moo ko taadil ak fan ngay fekk turam ak tarjumaam ci kutubul jarh wa taadil loolu moo tax ma ne la kii majhuul la boo ko fekkee fenn dama bëgg ngay ñeme masala xam-xam yi di ci xuus di saxal daal waaye bëgg maa ngay taxaw fii rek di rasu loolu moom baaxul fekkee sax ko xam-xam moo la tax a jóg la ca tege mooy Abdul Malik dama la wax la fa leer de dellul ci lisaanul mizaan lil xaafid ibn Hajar
نينا لكان يونس بن عبد الأعلى يكذبه فيما يرويه عن مالك وغيره. dama bëgg nga ñëw ci lubbul mawdu la tom bi carrément te bàyyi rasu bi. voilà kon su fekkee yow yaa wax ni xadis bi dañ koo dural al imam dañ ko koo fenal loolu nga wax te mënoo andi firnde yi nga dikk nga ne ki ko andi sanad bi mu andi dafa dog nga dikkaat nga ne naam am na sanad boo xam ne jokku na nga ne waaye sanad boobu am na ay jafe-jafe yu nekk ci biir yuy tere xadis bi wér ci sanad waaye biñ ci andi yow mooy majhulul xaal te majhulul xaal loolu dañ koy lijjanti ma bàyyi loolu ma ne la xadis boo xam ne duñ ko dural yonent sallallahu alayhi wasallam xadis boobu suñu koy nettali dañu koy nettali ànd ak xamle ni dañu ko dural yonent yàlla bi sallallahu alayhi wasallam soo demee ci ilmul mustalah loolu lañ lay jàngal xadis boo xam ne dañu ko dural yonent yàlla bi sallallahu alayhi wasallam soo koy andi da ngay àndaale ne xadis bii dañ ko dural yonent sallallahu alayhi wasallam waaw yellul benn yoon nga koy andi te doo àndaale loolu ñoom ñaar ñooy ànd xadis boo xam ne dañu ne xadis bi daif la bokkul ak bu ñu dural yonent sallallahu alayhi wasallam dañ na daif la ci sanad bi la xadis boobu boroomi xam-xam yi dañu ne naam mën nañ ko jëfandikoo ci at-targhib wa tarhib loolu am na wala amul ankay am na ci xadis boo xam ne daif la ci xadis yonent sallallahu alayhi wasallam bii nag athar la athar boo xam ne da nga ne imam Malik lañ koy askane waaye sanad bi jokku na waaye ci biir sanad boobu de am na ku ñu tudde majhulul xaal nga xam ne loolu mën nañ ko lijjanti sax kon xadis bii wala boog athar bii dañ koy mën a andi ci at-targhib wa tarhib loolu xamoo ko la hawla wala quwwata illa billah yow day li nga wax ak man bariwul de waaye li nga fi def ci ay njaxas ci ilmu xadis kenn xamul nu mu toll ndax deesaa yow xukm bi nga xam ne alxadis nabawi almarfuu ila nabi sa saam yaa ngi koy jaxaseeg xukm bi ñu jox al athar al athaaru almarfuua ila taabiin ila gayri saxaaba beneen bi mooy su ma nee la mawduu la ba pare indi la sanad loolu dàqonte wut loolu sax ñàkk xam ilmu xadis la waaye boo xam ne da nga xam dàqonte wut delloolu ci kitaabul mawduaat bu al allaamatu ibn al jawzi rahmatullahi alayhi da nga ci fekk ahadis yoo xam ne mawduu dina am sanad ahadis mawduu yi ci ëpp dañoo am sanad kon xadis bi kenn du lictibaar wadci gi ak ñàkkoo lictibaar ci am gu am sanad ak ñàkk am sanad déedéet wadci gi borom xam-xam yi ñu ngi koy segg moo tax borom xam yi taalif ci côté boobu téere yi indi li ca sanad téere yi taalif ca buur boobu ca boor boobu lañ cay indi ci ahadis mawduuca yëpp day li ci ëpp day ami sanad ku demee ni Suyuuti ku demee ni Ibnu Jawzi ci al mawduucaat nekk noonu ahadis dacifa yi ci al ilal mutanaahiya fi al ahadis al waahiya ku demee ni al imam Suyuuti ci al aali masnuuca fi al ahadis al mawduuca ku demee ni Shawkaani ku demee ni ñeneen ak ñeneen ci ñi taalif ca boor boobu yi beneen bi mooy la ma la wax dafa leer de dama ne la kon d'accord kon athar Maalik bi wéru sanadan waaye dañ ko jëfandikoo ci targhib ak tarhib dèjà loolu njaxas la ndax loolu ni nga ko itlaaqee boo xam ne itlaaqee wuñ ko noonu dellu ci al imam Yaafi'i baxth ba mu ca def maanaam na nga ko itlaaqee nii borom xam-xam yi itlaaqee wuñ ko noonu yi loolu jar a bàyyi xel la daa naan ñi ëpp ci borom xam-xam yi daganal nañ jëfandikoo al xadis daif bi shurutihi fi targhib wala fi fadail al a'mal waaye du ñoom ñëpp nag ñaareel bi kon kay neema xadis bi wéru asar bi wéru sanadan waaye nag ci bun targhib mën nañ koo nangu te loolu nag daa wéru aslan waaye bul ñëw taxoon ba mbëgg ko wéral wérul kay lu ma waxee leer na xam nga man dama ne yow maam Xaadim xamoo lan mooy bidaa ci diine ji ba noppi nag nga ciy wax loolu musiba la yow xamoo lan mooy bidaa ci diine ji ba noppi nga ciy wax ma ne loolu musiba la su fekkee xam nga ko nga ciy wax lii ngay wax nii mooy bidaa bu rafet am na ci diine ji dama ne al musibatu a'zam waaw loolu gën a rëy lu tax ndax da ngaa xam dara ba noppi te loolu di dëgg nga bëgg ci joggi sa tànk ngir ut luy neex nit ñi di topp sa bànneexu bakkan ñaari musiba la bii da koo gën a rëy rek mu jóge ci loolu ne la musalahul xadis moom xamoo ko di nga ndey ibaaraat yoo xam ne di teg mais xamoo ko
ndax mosoo dégg kenn ci woroomi xam-xamu xadis yi ñuy wax asar bi ne dañu ko duural imam Malik kenn mosu ko wax waaw kenn mosu ko wax su amee rek andil ma yow ci biir wax ji yow yaa ne jokku na ma ne la kon xadis yonent sallallahu alayhi wasallam xadis yonent sallallahu alayhi wasallam su fekkee sanad la am problème sanad waaw matn bi wér na mais sanad bi la ñu wax am problème comme bii nga wax nii ma ne la est-ce que xadis boobu dinañ ko mën a jëfandikoo ci xirtal nit ñi ci dara wala di leen xuppe ci dara loolu laa la laaj tontu bi mooy waaw tontu bi mooy waaw loolu soo demee ci borom xam-xam yi mu nga fa soo demee ci borom xam-xam xadis yi mu nga fa tontu bi mooy waaw kon kii ngay jéem a delloo ci vidéo bii li mu wax noonu la yow yaa xamul dafa andi asar bi su wéree fa bihaa wa ni'ma su fekkee sanad bi wérul mooy li nga wax ankay mën na ko utiliser ko fii mën na ko utiliser fii moo ko utiliser nii nga xam ne yow da nga warul sax ci diine yow say at mayu la ko sa xam-xam mayu la ko dañoo nekk ci asru rubay bi ba waaw ñiy wax ci diine dañuy wax nga dar sa gémmiñ du njàng mi du at yi waaw du njàng mi du at yi yow say at mayu la ngay mën a wax lii ci diine te su la ko say at mayul sa njàng du la ko may ndax njàng ay at da cee bokk de ndax ay at da lay xamal àdduna nga am xeriñ. yow de yaakaar naa est-ce que duma la ñaanal ñu yeeweeku ndax daa mel ni da nga sóobuloo atanud de laqad salakta bi ma huwa akbaru min farusiyatik yow ñi ne xaas ci xadis bi athar bi ñu askanale Maalik ndax wér na wérut ngay dugg ci bidaa bu fekkee ni gëm ne bidaa ba rafet mooy tax mooy firnde nit ki xamul bidaa kon dañuy ëpp ci xeetul islam xamuñu bidaa kon day boo demee ci Shaafi'iyya Ibn al-Athir xamul bidaa al imam Shaafi'i xamul bidaa as-Saxaawi xamul bidaa Xaafid ibn Hajar xamul bidaa Nawawi xamul bidaa Suyuti xamul bidaa Ibn al-Mulaqqin xamul bidaa ñii ma la tuddal ci borom xam Shaafi'iyya yëpp xamuñu bidaa kon ndax ñi ñëpp dëppoo nañ ci ne diine ji am na bidaa bu rafet buñ ci mën a sos di ko jaamoo suñu borom bi azza wa jal bu dee ci Maliki Ibn Abdul Barri xamul bidaa Qaraafi xamul bidaa Albaaji borom al-Muntaqa xamul bidaa Ad-Durqaani xamul bidaa kon ñi xamul bidaa ci Maliki yi kenn xamul ñu toll bu dee ca Shaafi'iyya yi mën nga jëlaat Ibn Abi Saawid Maqdisi kon xamul bidaa bu dee ci Xanaabila nekk noonu kon ñi xamul bidaa bari na de ñi ko xamul bari na de suraaxu saxiixayni ñi ci ëpp kon xamuñu bidaa kon ndax ñi ci ëpp dañoo xaaj bidaa ci bi ñuy sarax xadiis yu mel noona loolu daa nekkul wax daal daa nekkul mawduu bi bidaa moom wax dëgg yàlla sax gim sax bañ na ba abi shaama da caa soxal ab ittifaaq ahlu sunna dañ caa dëppoo thumma al bidaau alxasana muttafaqun ala nadbiha noonu la ko waxee ci kitaab téere bi tudd al baaxis Ibn Hajar xayitam waxaat ne dañ caa dëppoo ijmaa la ci jumhur ahli sunna am lu may ñu ndaw ñoo xam ne ñu tuuti ñu limbu tuuti boo xam ne dañoo am shuzuz loola du mawduu bi delluwaatal ci mawduu bi laa la wax loolu gi siita bi mooy ndax wax ji nga xam ne dañ koo dóoral al imam Malik wér na wala wérut kooku mooy siita bi dama bëgg nag ngay ñeme mawduu bi daal waaye yow si bi da nga xaw a xoromu de maanaam Ibrahima dafa mel ni dañoo déggoowut de ñun dañuy waxtaan ci ay xadis ak athar nga ñëw naan ay oto yu daw est-ce que kon nga yaakaar ne sa mawduu boobu du ko téye ba ñu pare dama foogoon ni sax si audio bii yaa ngi koy wax ci li ñuy waxtaan waaye mel na ne da ngaa fekk ñuy waxtaan jëm guy ga nga ne xaaral ma yàq débat bi wala nga jàpp ne Cheikh Baye Cheikh moom fi mu ne moo deful noonu du baax maanaam ñuy waxtaan ci athar bu wér ak bi wéru ci ak ci ilmul xadis yow nga ñëw naan ay oto yi daw ca taliba yooyu xam nga yooyu mën naa ñàkk daal moo tax ma ni la génn ci ba ju pare barakallahu fiikum kon ma dellu si waat ci athar boobu dafa ne imam Malik nee na ku wax ne bidaa bu rafet am na ci diine ji kooku li muy wax mooy Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla yónni diine ji ne ko jottali ko ba mu jot mu jottali ko ba noppi seedeloo nit ñi seedeloo yàlla kooku jottaliwul lépp wor na lu tax ndax bàyyi na ci diine bi loo xam ne gannaaw gi la ko nit ñi gis ne rafet na te jottaliwu ko te jëfewu ko sax moom loolu moo nekk ci wax jooju wax ju xereñ la moo tax woromi xam-xam yi di ko tuxal di ko wax ci seen bërëb yi ñuy jàngale di ko wax ci minbar yi di ko sax taalif di ko def seeni téere yi cheikh niqaash bi nekkatul ci al imam Malik moo ko wax
dëgg la gis nañ ci ay téere ñu askanale ko al-imam Malik niqaash bi mi ngi nekk ci sihhatu nisbati hadhihi al-maqula aw hadhihi al-maqala ila al-imam Malik aw adamiha wér na wala wérut loolu kay mooy niqaash bi dama ne la laa wax wérut doo ko saxal laa wax te samay preuve leeral naa ko ci vidéo bi wax ji Shaatibi mi ko rotal amul sanat diggante Shaatibi ak Ibn Majishun juróomi téeméer at ku manqué tuuti lay manqué lawla al-isnaadu la qaala man shaa ma shaa Ibn Hazm mi ko toxal am na sanat waaye sanat ba dafa nekk daif ay illa yu bëri ca daje bokk na ci Abi Ali Bajjaani majhul la doo indi kan moo ko tawsiq maanaam bala ngaa mën a asbita al-aasa summa nqush wa da'aawi in lam tuqimu alayha bayyinatin abnaa'uha ad'iyaa noonu laay li ma Busayri wax bala nga ne naam ne fa bala ngaa wax ne Malik nee na da nga koy saxal ba mu wér Abi Ali al-Bajjaani indil ma kan moo ko tawsiq kan moo ko taadil ci ulamaa ul jarh wa taadil kutubul jarh wa taadil tàmbale ko ci njëkk ba ci mujj waaw al-kaamil fi du'afaa ar-rijaal bi Ibn Adi ah wala tahdhib al-kamaal lil-Mizzi al-thiqaat wal-majruuh thiqaat li Ibn Hibbaan te kutubul jarh wa taadil yëpp la wax doon rek sax kutubul jarh yi te nga am fa lenn loo xam ne mën nga koo taskiya boo ko amee nga indil ma ko yu njëkk yaag yu mujj yi ad-du'afaa lil-Uqayli lisaan al-miizaan lil-Haafiz Ibn Hajar miizaan al-i'tidaal lil-Dhahabi ba ci kutubu taarix nag sax ba ci kutubu tarjuma kutubu taarix yaani kutubu siyar siyaru alaami nubala da nga may indil kan moo ko tarjumal kan moo ko taskiya kan moo ko taadil ci kutubul jarh wa taadil boo paree nag ci jëmmam bañ la jëndi koo ko pare nga ñëwal ma ci Abdul Malik ibn Habib ci wàllug riwaaya waxuma ci wàllug fiq de ci wàllug riwaaya Yunus ibn Abdil A'la nee na kaana Haafiz ibn Hajar nee na kaana Yunus ibn Abdil A'la yukadibuhu fi ma yarwihi an Malik wa ghayrihi fii mooy maxallu niqaash nga naan Malik nee na Malik kay askan lañ ko wax ji léegi nag wér naa wérut la ñuy lijjanti daal. xam nga yow su fekkee ni saa yu gàmmu jotee nga jóg bëgg nekk sëriñu gaañ yi di jéem a layal gàmm ñi koy def sax xam nañ ni bidaa la ndax ñoom dem nañu ba àgg ne waaw gàmmu bidaa la yonent yàlla bi defu ko diglewu ko nii ñu koy defee bidaa la yonent yàlla bi defu ko diglewu ko ñu ne waaw koy kon léegi wax ji jeex na ñuy dem bay dem ñu ne ñu déet kaay leen waaye gàmm bidaa bu rafet la xam nga duñu bàyyi nu nit duñu bàyyi ñu leen waaw ku ko rafetlu ndax ci diine ji de ash-shari' rek mooy rafetlu dara ci diine ji su fekkee leneen nag ña ko moom mën nañ ko rafetlu waaye diine ji ash-shari' kese mooy rafetlu wan leen nu fan la rafetloo gàmm tontu yu ba léegi dikkul ndax bidaa bu rafet moo amul li ci yonent yàlla bi wax lenn la dalaal char loolu la ci wax dalaal char fi naar bu rafet amul ci arab yu leer nañ la ko wax su ngeen duggee ci arab bi di ngeen xam ne leer na su ngeen duggee ci diine ji di ngeen xam ne leer na ma téye la bala ngaa drapé gàmmu sax naam saxut kooku du aslub niqaash bi kooku du mawdu'u niqaash mawdu' bi moo nekkoon li wax ji ngeen askanal al-imam Maalik di ci sukkandiku di ca nax nit ñi laa wax di ca nax xale yeeg gone yi wax ji wér naam wérut kooku mooy problème bi foofu la problème bi ne da ngeen ko mën a saxal wala da ngaa mën a saxal xam nga lii yëpp yaa ko waral yaa fekk ma dugg sama vidéo def sama vidéo di jubbanti nguur soosi di Mansour Ndiaye nga ñëw koo fekke yaa ma koo fekke boo ma koo fekkee nag ci mawdu' jëmoon da nga koy ñeme daal waaye bul ma koo fekkee ci mawdu' sangam pare ñëw di wax leneen gam moom boo ci diggee doo ko defati waaye damaa bëgg nga yem ci mawdu' bi te it nga am ixlaas daal te bàyyi sama jëmm ci taalib ilmi day am ixlaas boo bëggee li ngay jàll daal di jàll al ixlaas sirru najaax waaye yii nga def ni daanaka jàpp naa ne amatuñ jot gi daal mooy li may del di la ko waxaat mawdu' bi du gàmmu yaa ngi drapé de mawdu' bi mi ngi nekk ci ndax asar bi wér na way ma ne la wérut te indi naa samay dalil yow doo indi dalil yu ko wér